naa ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay si mu leex yu gon jox mox li xew ci réew mi askanu sunu gaal yëgle kaay gi ne Allah ku bër duma leen nëbb leen li pala leen dagal ci table ji déglul ñu dem voilà ñu tàmbalee ko ci ki nga xamante ni moo di étudiante bi yëgle kaay gi ne nga xamante ni moom ca université ci Anta Diop la doon jànge yëgle kaay gi naan man ñu fekk ko ci ab néegam mu faatu ca Wakaam ak faatoom kay jur na li nga xamante ni moo di aw débat ci réew mi askanu sunu gaal ku ne du ci wax yëgle kaay gi naan man autopsie ba génn na jeex na c'est fini li autopsie bi xam le yëgle kaay gi naan maay moo di ndaw si ci jëm boppam daa xaru lay la maanaam ak faatoom moom ndaw si le yàlla dogal na moom mi ci moom la jógee yëgle kaay gi naan man moo def la tax mu faatu yëgle kaay gi ne daa xaru ay waay te itam les ne meeku ca autopsie ba moo di ndaw si ci jëm boppam daa ëmboon ay waay am na ci ñooñ ci réew mi askanu sunu gaal gi le waa yenn gàcce yi moom buñ ko naree am dee wuute ko yëgle kaay gi naan man xëy na ëmb baa tax ak nu mu mën a demee ak lu mën a xew ëmb baa fekkente ni boo ëmbee société bi dañuy daal sa kaw ak lu mën a doon xaru moom du solution problème boo gis am na solution ba mu des xaru jigéen jii di wut solution yëgle kaay gi naan man ci mbi tàmpa la def kay ubbi yéene kaay bi moom ci jëmi boppam laa la wax xeesal la def ca ba muy ndaw màgg nag kanam nga mel ni boxeur boo jàpp wulli ko wulli ba mu ni wëlee njaay kii de képp ko xool ci moom waa boo doon xeesali da nga baax da nga wàcc laa la wax wóomi baaram yaa nga ñuul kukk kanam nga conc ya wóomi ya ak kanam nga na mu timbi tàmpa boo ko xoolee da ngay gis ni rek boxeur bu nu jàpp bu wulli ko ba mu nooy nepp lay nirool li wone ni xeesal moom doy na sëkk yëgle kaay gi naan man ñu wax ci leneen accident waa ba nga xamante ni moo amoon laa la wax ci oto ngone ya nga xamante ni ñoo di élèves yi yëgle kaay gi ne ca Wélingara waa am na mbir ma ca xewaat yëgle kaay gi naan man ab enseignant bu dugg ci guuta ci li nga xamante ni moo di accident bi lee yëgle kaay gi naan man aw laa ma ñama ko yóbbee jàpp ga nga xamante ni moom lañu ko jàpp moom enseignant bi ci jëmi boppam laa la wax ginnaaw accident gi dafa génn wax ni waaw juróom-ñetti nit ñoo ci ñàkk seen bakkante loolu amul waa yëgle kaay gi naan man ñu jële ko ca këram jàpp ko di ko toppe li nga xamante ni moo di division de fausse nouvelle maanaam joxe ay xibaar yu wérul bala ngaa waxati doom del xool da ngay seet lii rek xibaar yi ñàkk wér gu mu ñàkk wëre la indil njombe wulee nu dem ay waay accident am na yëgle kaay gi naan man ca fa nga xamante ni moo di ca yoonu daaka wax ñoo xamante ni laa la wax ca daaka la ñu jógee doon ñibbi waat yëgle kaay gi naan man ca Bakel yëgle kaay gi ne Seneweb waa ñetti doomu aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan yëgle kaay gi naan man 11 blessés yëgle kaay gi yëmut ak man foofu dem na ba naan ma kaay ma xamal la ci accident Bakel gii ngay wax ci jëmi boppam laa la wax bilang ba mujj na nekk ñeenti nit yu ñàkk seen bakkan 10 blessés lu nu mel metti na yéeme na te doy waar yëgle kaay gi naan man moom kay mi ngo ndax kenn ca fukki blessés ak benn moo faatu oto ba renversé wu këpp yëgle kaay gi naan man ginnaaw bi chauffeur bi ñàkkee aw contrôle am ci aw virage ay waay li métti na yéeme na àgg na ci lool yëgle kaay gi naan man moom kay chauffeur si ay waay xoolaat leen lu ñuy def ca Wélingara bu dee foofa la laa la wax wata ba aw mbaam la doon teggi ba dal ni namax ci kaw camion remorque nañ dem ca Louga yëgle kaay gi naan man ñi bëgg na jël gaal loo cay dem tukki yëgle kaay gi ne ñu jàpp leen waaw immigration irrégulière duuma leen nëbbu leen yëgle kaay gi naan man ci aw kaar la ñu fas yéene ne woon at yéeg dem fa nga xam ne fa leen di gaar ga di xaar yëgle kaay gi naan man laataa ñuy àgg ca gaal ga ca kaar ga lañ leen jàppe ñoo am candidat yi fas yéene woon a dem ca réew tugal jaare ko ci gaal yëgle kaay gi ne matan nañ 46 personnes ñoom ñëpp ñu jàpp leen ca Louga maçon ba maçon jeex maçon bi nit du ko gën a doy waar ci réew mi askanu sunu gaal yëgle kaay gi ne ci ab patrouille lañ ko jàppe yëgle kaay gi ne mu doon ndaw lu birti birteeg moom ba ni ko nii mu matt baaraam ka nga xamante ni moo di takk der wa 19 ans la am yëgle kaay gi ne yéemu ca de yëgle kaay gi naan man ñu jàppale ko li nga xamante ni moo di cornetu yamba xam nga lu mu wax ay waay dafa am ku ma doon jaay téléphone ci jëmi boppam di ma wecci au lieu mu jox ma weccet wi ndekete aw cornetu yamba la ma jox lii doy na waar wax ja la muy xoromu teewul ñu jàpp ko yëgle kaay gi naan man ñu wax ci leneen ay nan ko def sàpp dëggeen waa daat saa yëgle kaay gi naan man ndax lan mu ni ma 236 milliards de francs CFA au premier semestre 2024 bi lée moom la ñu am ci revenu ci lu jëm ci wàllum secteur minier bi lée ay waay Sénégal la ngay neex nag ñu seet le quotidien yëgle kaay mu naan ma Thierno Alassane Sall yëkkati na waaye kaddu ci li nga xamante ni moo di dialogue politique gi lée ak Diomaye nee na déedéet nanguwul ci 6 mois yëgle kaay gi ne est-ce que xam nga ni verse nañ lu tolloog 225 milliards ca trésor public rapport bi TIE bi moo ko xamle Birame Souleye Diop dem ba àgg ci sàkku ci taskatu xibaar yi ci jëmi boppam laa la wax ñu gën a yaatal mbir mi mu transparent wax ko ni mu demee da ngay seet lii rek l'info yëgle kaay naan man ci weeru avril bi ci jëmi boppam li jëm ci wàllum pétrole boo xamante ni récolté nañ ko ca fa nga xamante ni moo di ca Sangomar champ pétrolier de Sangomar waaw yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la lan fa jotaw génnee ci li nga xamante ni moo di aw pétrole dem jaay ko toll na daanaka ci 4 millions de barils ci weeru avril gi képp rek dong xawma lu ñu ñàkk de waaye ñun Sénégal pétrole bokku ci tribune yëgle kaay naan man Thierno Alassane Sall ne bokkul nanguwul àndul ci li nga xamante ni moom la Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi président de la République du Sénégal woote ci lu jëm ci wàllum dialogue gi ci jëm boppam moom Thierno ne lànk naa kandaar lànk ba wut ku may lànkle condition
condition yi tax dialogue mën a am laa la wax dama koo gisul tribune loo wax mu ne ma yenn baykat yi ci jëm boppam xiif la ñu def ba mujj sax di génne li nga xamante ni moo di seen dugub jeeg mboq mi di jaay ngir lu nu dunde moo lu ko waral yëgle kaay gi naan man gerte gu bon gerte gi ci jëmi boppam moo baaxul mauvaise récolte d'arachide ci jëmi boppam moo leen dal di dal gaynde yi yëgle kaay gi naan man yéeme na te doy waar mooy ñi nga xamante ne ñoo di gaynde yi ndaw yi di Lions yi yëgle kaay gi naan man U20 daanaka du ñuy gone sax na nopp sikkim yëgle kaay gi ne ñoom ci seen jëmi bopp laa la wax gana indil na leen sérieux problème yëgle kaay gi naan man gañ gim leen gañee tax ñoom ci seen jëmi bopp fi mu toll nii tembe bu nu wattuwul dëgg des nañ leen ilim le Sénégal tout près de l'élimination Tribune Sport yëgle kaay ko xamle record yëgle kaay naan man waxal ci match bi le ma ne ko kan ak kan mu ni ma Inter Milan mu ni ma ak FC Barcelone ana kan mooy yóbbu ndam le Lamine Yamal dee nga fa maa la ko wax say laatit bu baax rek bu sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm yéen gi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkin coof jërë ngeen jëf jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp geeg teewlu gi bàyyi gi ngeen di bàyyi xel revue de presse bi ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax di leen ci jox seen wàcc waay doole jën ndox la waaye ñun suñu doole yéen la xanaa rek ñu kontaan leen te jox leen dig daje kon ba suba ak jàmm ak salaam ci ngeen jëf alhamdulilah kon nag mbokk yi ñu waxtaan rek jaajëfal leen yéen ñëpp ñu ñuy teewlu macha allah gis nañu commentaire yi gis nañu itam ni ngeen ñuy bàyyi xel macha allah kontaan nañu bu baax ci yéen ñëpp rek cat ba cat la ko gars yi di waxee naan cat ba cat ñu ngi leen di bége waaw man nag tey la loolu laay waxaat rek cat ba cat maa ngi leen di bége yéen ñi ñuy teewlu fii ci Sénégal Info donc revue de presse boo ko bëggee teewlu rek jërul wër bindal Sénégal revue de presse Sénégal Info rek vite fait dina la ko indil bu ko defee nga commencé di ko suivre comme ni nga ko doon suivre donc parce que la plupart dañ ma woon ne ma ñoom gisatuñ ko donc revue de presse Sénégal Info rek ngay bind bu ko defee di nga ko daal di teg bët donc ma nuyu bu baax a baax Pullo sama xarit maa ngi koy bëggee Ana Pouy maa ngi bëggee bu baax a baax Mor Seck Ami Jabaay ca commentaire Lamine Touré maa ngi bëggee Serigne Abdou Salam Sarr borom Tektal ak Jàmmo Adama Diallo sama xarit maa ngi kaa nuyu ok demal maa ngi bëggee bu baax a baax Binta Sarr di bëggee bu baax a baax Keba Dia waaw Keba Dia sama xarit la waaw maa ko wax ma Baye Ablaye Dieye borom xalaas de maa waaru sama xarit la Mame Yacine Gueye groupe soppey Fall Damel aw ma seen fay gis naa ni ngeen may teewloo ak itam ni ngeen ci jàppe ci liggéey bi jërë ngeen jëf Aïssatou Diaw maa ngi bëgg Fatoumata Bintu Diallo Omar Diallo maa ngi bëgg Baye Modou Yadd Dame Kunta di bëgg bu baax a baax Ami Jabaay sama xarit la waaw ñaanal na Seka ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm xare ko ci àjjana yi gën a kawe amin Layin Dramé Saloum Saloum bi Cheikh Wade itam ñaanal na Seka donc Mamadou Sow Diaw sama xarit bi maa ngi kaa nuyu bu baax a baax Mansour Thiam di bëgg bu baax a baax Serigne Ñang jërëjëf kontaan nañu ci yow di kontaan ci képp ku di bàyyi xel voilà donc mbokk yi jaxatee ca pirum ndëri ñaaxa faal ca pirum ndëri aja mbokk yi ñu dem directement ci xalaas maawaaro bi waa Gosaas mbaa am ngeen jàmm ci sama waa dëkk ba nam naa leen de jërë ngeen jëf waaw keroog natt bi dama leen indil xaaj bi te beneen xaaj bi barki démb léegi deuxième partie natt bi laa leen di indil ngeen déglu deuxième partie natt bi ay man bi natt fu nu jëm ak moom xam nga nag ay nit dajale seen xaalis ba dara desul lu dul jël daal di dem man koo tabaske mooy avec yi ñuy def rek loo am joxe ba tabaski dikk ñu yëkkati xaalis ba jox la ko xam nga loolu dalay fattal sa bunt yu bari léegi nag yow nga yaakaar ci nit ñi jaare ca wet ga ni ko dëndeex métti na waay nu teewlu. care ko jasab lan ko jàppe muy Penda Fall la tudd man goroom man lañ ko tudde dëkk fan. dëkk Kër Magey gii jëkkëram may bàjjanam. foofu moom non bu dee ci diwaanu Kees fa la dëkk Kees. Madina Fall la dëkk kenn amu ci ñaaw njort danoo xam ni moonu sàcc. kon daal Penda Fall dëkk Madina Fall moo def loolu. Penda Fall mi dëkk ci dëkk bi nu tudde ma man ab goroom maag jëkkëram ñu bokk benn baay moonu sàcc maa ngi lay fay. yow moom gàtt xanaa am nga juróom-benn fukki at. juróom-ñaar fukki at. yow nan nga duggee ci avec bi ak itam lan moo taxoon nga dugg. xam nga lu tax ma dugg ci yéen yoruma boroom kër di ci teg pour bugg a xaram Tabaski ak lu ma sutur laa yenn saa yi ma leb ci bu liyee ma dem fay dégg nga keroog ban koy sàcc man du ma ñëw évêque damay yóbbante sunu këram bi nii samay jabari càmmañ laay jox ñu événement waaye xam nga Penda Fall moo jël xaalis bi keroog dañuy natt fii mu ñëw andi bagage mu ñëw toog commencé taal téléphone am fii mu war a dugg a sàcc yi
mu di ko def nii ma daan ni Dior Thiam mu ne naa man ko muurul man kenn du ma jël man musuma dugg ci téléphone man ko man kenn du ma jël ma daan def nii mu taasu ni man fosu naaru góor laa sama ndey naaru góor sama baay naaru góor xam nga moom mi ngi yey boppam mu daal di foto fee sàccee war a dugg mu dugg fa ñun nag yoruñu dara di ñaan ku xoo xam ne war na noo mën a dimbali rek. kon daal yéen daal ren atum 2025 bi yéen naru leen tabaski lool. man gertal xam nga lu may jaayam ki ma ji ab si walaa yor laaj damay taxale rek di teg ñeenti téeméer ak ñeent fukki dërëm xam nga ne bu la nit sàccee rey na la Penda Fall mooy sàcc bi ku ko bañ mooy sàcc bi ak kii xulle Matar xulle Matar ja lay yabal keroog ci dëkk bi la yenu di traîner di diglul ci dëkk bi la nekk di traîner man bëggum jëmm laa lu may wax day leer keroog ba nu ñëw ñoo ngay sangoo fee ñun man fooguma ko ndax ñoo ngi ataaya man nee naa leen bu ngeen ma woon ataaya ya laa koy tuur dégg nga ñu toog fee ñu yuuxoo ma seen xale yi las waxuñu sàccee de dañ doon yuuxoo ma wat damay itam yuuxoo aw nii dee ni ku dee la man ku dee sax laa ko tegan ma yuuxoo aw nii waaye gis nga Penda Fall ñu bañ ko mooy sàcc bi ñu bëgg ko mooy sàcc bi dégg nga ki niy wax nii la tudd Seex Jaw la tudd Seex Jaw mu nga dëkk Tiwaawan gee mu ànd ak moom gis nga Penda Fall. Penda Fall rek lañ ci jàpp. Penda Fall buñ ko woowee sama càmmoñ jóge na Côte d'Ivoire ñëw Penda Fall sama càmmoñ jóge na Côte d'Ivoire ñëw yor portable bu seer lem ci juróom-benn junni paaka lan ko teg ñu ko ajal say loxo maa ji loxoom ba ni ñëw ni nii ma ne mooy yaay kii lan lay def bay biccee loxoom yi mun ma dem naa agresseur gis nga ñu bañ ko mooy sàcc bi ñu bëgg ko mooy sàcc man nag man sama alal ji mu sàcc moom magum jëmm laa damay fortaatu rek xam nga ren du ma xuttil sama njaboot na man xar duma ko am aw bëy sax xanaa sax du ma am loo jëndu bëy aw ma dara man. lan ngeen di tàllal loxo ci ñi nga xamante ne ñoo leen tàllal loxo rek ku nu mën a dimbali nu ñi ci amul jëkkër bari na. amul jëkkër bari na te dañ daan fortaatu moom mi toog léegi amu ko kii amu ko kii amu ko ñi ci amul jëkkër ëpp de man sama càmmoñ ñaari junni la daan teg barke Sëñ Tuubaa ñi daan teg ki ci des di teg 4000 ki ci des di teg 4000 loolu lu mu doon ki ci des di teg ñeenti téeméer man may teg ñeenti téeméer daanaka du mat juróom benn junni daan na jóge suñu kër. lépp dem na dan doon fortaatu rek. te amu leen ci benn yaakaar kenn taala yore ki ci des day kocal lépp dem na. soxna si yow itam maa ngi leen nuyu bu baax a baax nga bokk ci avec bi nan nga gisee situation bi. situation bi xanaa metti rek ndax depuis ñu waxee affaire bi ba tey bu ñu dalee ba tey ñun gisuñu kenn benn autorité boo xam ne jóge na fii Tivaouane gi pour dimbali ñu gisuñu kenn boobu ba tey ñun daal li ñu soxla mooy tabaski bi jub si na te ku nekk xam na ni jaboot jàmm rek ko war a dal. gàtt ñaata millions lañ fi yóbboon ci xayma rek. fii normalement 20 millions war na ko mat na 20 millions ci xayma bi rek waaw. ñun daal li ñu bëggoon mooy ku ñu jàppale dimbale ñu comme que ñun Tivaouane gi ñu dëkk mënuñu ñoo dimbali mënuñu ñoo jàppale ñun ñu ngi woo képp koo xamante ni nii yàlla dimbale na la Sénégal gii nga dimbali ñu ci tabaski bii ndax lu ko mooy kon dina métti ci njaboot ju bari. Waly Seck ñoo ngi lay woo Mame Ndiaye Savon yéen ay nit ñu baax ngeen ñuy def social ñoo ngi leen di woo Aziz Ndiaye ku nekk xam na ni Tivaouane def lu baax rek ko fi tekk te ci lu baax rek lay yëngu ñoo ngi lay woo yow tamit Aziz Ndiaye. Ablaye Ndiaye Ngalgu ñoom ñun dañoo yaakaar ne ñoom mooy loolu daal ñoom ñi nga xam ne moom ñoo nekk Tivaouane moom nekk di yore mbirum politique bi ñooñu moom waxatuñu seen wax ndax koo jàppalewul ba tabaski des benn weer dootoo ko jàppale. kon daal yéen daal bu ngeen amul ku leen jàppale ren gi tabaski bi daal du ngeen tabaski. duñu tabaski moom duñu tabaski ndax suñu jëkkër yi ci lañ doon am yaakaar di ko natt te gis nga li daal suñu kaw ñun daal bëgg nañ ko ñu dimbali daal. nekk dëkk bi macha allah kenn ku ne yaa ngi kontaan yor sab xaalis di ci def lu la neex bañ nga xotti say doom sa jëkkër doo bëgg ci moom dara lu mu am rek nga bokk ak moom jënd sam xar tey nag dëkk baa ngi kenn yorul dërëm am na doom yoo xam ñoo xam seeni jabar wasin nañ lu ñu ngénte sax amuñu ko dëkk bi torox nañu ndax sunu xaalis bi képp ko jël yàlla na sunu àq topp la ci barke Seydina Mohamed sunu xaalis bi képp ku ko jël mu lekk ko yàlla nga ko xoolal lekk ba pare doo dee de yàlla nañ la di la jëkkatee ko tëral ci barke Seydina Mohamed
ci weer wii nag ñu dugg toroxal gi ñu toroxal kër ma ga jigéen gu ñàkk fayda gisoo ñaanuñu suñuy càmmañ ñaanuñu suñuy ndey ñaanuñu kenn xamaluñu dara kenn ku ne yaa ngi toog sam néeg nag ma sàmba xamalu ma dem ba xamalu ñu bëgg ñoo xaawi suñu sutura yàlla na seen suñu sutura yi ñu xaawi yàlla na leen topp. nan ngeen di préparer tabaski bi mu ngi nii daal yoruñu dara ñu ngi nii suñu njaboot yaa ngi yoruñu dara xam nga ni kër ma gay gi ku jël seeni millions yoru deseetuñu dërëm. mi ñu ngi leen nuyu bu baax. waaw maa ngi sant yéen waa Thiès Info di leen jaajëfal di leen remercier ci déplacement bi ngeen déplacé wu di leen ci sant di leen ci gërëm waaw. yaakaar naa boobu léegi maa ngi jël ay jigéen waaye yow itam en tant que kilifa góor xam nga instant bi li ngeen dund nan nga gisee situation bi xew jamono. situation bi xew daal mi ngi xewee fii ci Tivaouane ci quartier Touba Kër Magueye ci kër chef de quartier Alaaji Paate Mbow ñu koy jaajëfal mu mat tous les chefs de quartier délégué quartier de Tivaouane mooy seen kilifa moom lañ takkal ndomba tànk bi di ko jaajëfal xew-xew bi mi ngi amoon fii ci këram xew-xew bi nag bi muy am fii fekkuma fii parce que man chauffeur transport la bi affaire bi amee ba passé laay door a ñëw bi ma fi ñëw presque 16h30 fekk naa affaire bi passé parce que dañoo añ rek affaire bi am bi ma ñëwee laaj ñu ne ma seen kees gi affaire bi lan yóbbu noonu daal la dale suñu kaw fekk xale yu góor yi kenn nekku fi ay jigéen rek lan def seen affaire yi ñaawteef yooyu agressé leen yóbbu seen xaalis lu tollu de 15 millions poussière quoi ci xale yu góor yi ñu ngi ko daan natt ci taaba ñi dañuy ko ci woon ñoo suñuy soxna ñoo ci bokk ak suñuy jarbaat ak suñuy rak ak suñuy grand frère ak suñuy grand sœur mu nekk lu métti nag ñi ciy woo président Diomaye ak ñaari soxnaam yi première dame deuxième dame di ci woo aussi tamit premier ministre pour ñu jàppale ñu di ci woo tamit suñu monsieur le maire Diop Sy Mbengue Aziz Ndiaye Ngalgu Ndiaye bàyyi ñu kenn daal. képp daal moom daal ni ma ko déggee daal moo di instant bi daal fii kon dëkk bi daal tabaski bi narte demee comme ni mu daan demee. tabaski bi daal lépp ñu ngi koy teg ci loxol yàlla rek pour autorités yi jàpp ci autorités yi yëpp képp ku dégg sama appel rek ñu ngi lay woo pour nga ndimbal daal jigéen ñi parce que ñoom dañuy daan doole rek pour suñu tabaski mën a baax daal incha allah. soxna si maa ngi lay ziar. maa ngi lay fay. waaw comme ni ko sunu naataango yi waxee rek tabaski ren moom métti na trop ci ñun ñëpp man mi jour boobu ci ñu yor caabi ji ci laa bokk waaye affaire bi ba nëgë ni bu ma tëddee dama koy imagé dafa ñaaw ndax dafa nan ni woon ci àdduna doomu aadama du fekk jigéen ñu dajale seen xaalis di ko at mu jot juróom-ñaari at di ko toje nañ ko sax ca mbedd mi ca problème mus sa am ñu fekk nu fii ay digg bëccëg 3 heures du mat bëccëg naaju tàng jépp ñu gàddu ay jaasi ak i pusale ñëw daal nuy menacé këf xaalis ba dem xam nga ne loolu ñaaw na te tabaski ren gii ci Kër Magueye dafa métti trop ndax ñi ci bokku ñëpp dañ ci daan jënd suñuy xar di ci xotti suñu njaboot di ci dimbali suñuy borom kër kenn daawul taxaw di ñaan sa borom kër dañuy toog suñu doom yi sax man sama doom yi démb danoo toog ba nekk ne ma ñun de suñu yaay boo nu xottilu sax ñun muñ ñën ndax man mii 5000 laa daan natt di ci jox sama borom kër di ci xotti samay doom di ci dimbali sama doom. xam nga nit ñi ay femme battante lan di natt 5000 ñii di natt 2000 3000 4000 lu waay am rek ba 10 000 ah lii nag neexul quoi ci xol natt bokkum natt dajale ba deeni yow teggee ca des nga noos xaalis ba ñu ni ko cas ah gars yi ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm jërë ngeen jëf.